nuyu naa ñëpp fi laay tàmbale ngeen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëgle kaay gin suba mbaa ginnaaw suba day la ñu fas yéene korité ci réew mi kon sunu gaal gi le yëgle kaay gi ni ma fi mu toll nii temb nii day góorgóorlu yi ci seen jëmi bopp waaru la ñu def jommi jomeet ndax ci période bi nga xamante ne ci la korité gi yëg si yëgle kaay gi ni ma fin du mois waaye itam dundu gu cher gi ci réew mi ci dëgg-dëgg yéeme na te doy waar ginaar gi nga xamante ni yëgle kaay gi ne teg ko bët de daanaka xare ba dar la ubbil yéene kaay bi fi mu toll nii tembe ginaar a ngay manqué ci réew mi sunu gaal ndax feebar bu bon bii leen jàppoon 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay ne ma woy ginaar yaa ngay dee wópp la wopp sala lii quotidien yëgle kaay ne ma lii kay korité problème mi dëgg lees ko mën a dippee borom kër yi de taruñu dara lu dul dépense di kër yi laa la wax de ngir mën a yóbbu ca kër ga lu njaboot gi mën a wanaasu ñu ci bari de ay xartuma ki xotti ay sëva ki make-up ay dàll ki poset yitteelu leen de li leen yitteel moo di kookëri kook waay ak pommiteer yëgle kaay gi ne ak soble ju ci mën a dem ubbil yéene kaay bi Thiès info ni ma Habib Kan ca Thiès kaay benn dëkk ñaari garde joxe na ba jox ñi nga xamante ne ñoo di taximan yi doon yóbbu ko jël si woon soble ba pommiteer bi yëppilu ca dëgg-dëgg bu ñëpp defee nu moom réew mi neex yëgle kaay gi ne ma Marème Diop si la itam joxe na de soble ak pommiteer ci Thiès kaay bi fi nekk di def kaar ngir jàppale ko ñi nga xamante ni day yitte woon nañu ko yelloo ko lool seen loxo jotul seen ginnaaw moom day ne du fi nekk di def ay programme yu rëy di wuti lu ne mu liyoo ko ay matériel yu ne mu indi mu ni balaa caag mu daal di koo jënde ak dund jox ko askan wi Habib Ñaay itam joxe na yëgle kaay gi ne ma lii dee ba Adama Diallo itam de yëgle kaay gi ne ca Gosaas noppi na ngir jàppale mboole seen ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci korité gi la moo jaadu yee tëtëtët li ma seen nii de jaaduwul uppil yéene kaay bi ca cane ba xeex bu metti fatt taraj lan fa nemmeeku est-ce que ca dëkkub Serigne Amari Ndaak Seck ba yëgle kaay gi ne ma jàppante bu fatt taraj fa am ci diggante ndaw yeeg takk der yi coow la nag dara warulu ko lu dul wàllum suuf wàllum lotissement délibération fictive de la mairie yëgle kaay gi ne ma collectif des exploitants agricoles de Thiénaba a dit non déedéet mukk du fi amee ñoo lànk ñoo bañ yëgle kaay gi ne ma jeunes yi kay jóg taxaw dox diggante moo du xuleeg li nga xamante ni moom la bëgg a amal ni ko faw rek nu nangu respecté ndigalul sëriñ bi maa la ko wax de revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf-sàpp ak jar ñoom day neeñu duñu nangu benn yoon kenn duñu manipuler ci condition maire bii di Talla Diagne ci jàmmaarloo yi de yëgle kaay gi ne lu tolloog fukki jeune arrêté nañu leen ci yóbbu leen ca brigade gendarmerie bu Thiénaba àllarbay démb ji kay àllarba ju metti lool te yéeme la ca Thiénaba su seeti l'observateur yëgle kaay mu nil ma neen na tuuti ma ni toppkaay yi ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne ay kaa yu gën a yéeme te doy waar day la ñu gën di nemmeeku ci mbir mi ubbil yéene kaay bi da ngay seet lii rek ñoom da bawuñu dara xoolal violu Fatum Njoon mile te ku ne ca Sen TV daal di koo amal ubbil yéene kaay bi ki ne Ana Diop day nangu na publication kaaw ki nga xamante ni moo di Mamadou Lamine Massaly moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar Mamadou Lamine Massaly day yëkkati na ay kàddu wax na ca de nee na j'ai fait un bilan général pour convaincre li nga xam ne moo di mon enfant que je n'avais pas le sida au Poutelou tey réew mi caawul kaay neen na tuuti yi fu nu jëm ak moom plainte yi di gën a bari laa la wax maître Clédor Ly yëgle kaay gi ne turam a nga ca libération yëgle kaay ni ma libéré nañu ki nga xamante ni moo di Sitor Ndour de muy xaarandi laa wax añu woo ko moom Sitor Ndour de yëgle kaay gi ne lees ko doon toppee di ko toppee du lenn lu dul viol bu mu amal ci ab bonom maanaam am jànqam bu muy liggéeyal yëgle kaay gi ne ma njiital conseil économique social et environnemental yëgle kaay gi ne kooko Idrissa Seck lay wuyoo fi mu toll nii tombé day rébellion contre Idi dëgg la nemmeeku Walfadjri quotidien yëgle kaay ko xam bés bi le jour yëgle kaay ni ma fi mu toll nii tembe kay ca conseil économique social et environnemental Idrissa Seck njiital parti réew mi ñàkk na contrôle ba juróom-ñetti conseil yooyu APR day ñoo bloqué li nga xam ne moo di réunion du bureau ba ubbil yéene kaay bi Idrissa Seck yëgle kaay gi ne la mu xamle moo di acte grave de rébellion ëpptalaw ba noppi nag di interpellé njiitum réew mi président Macky Sall moom day ne lu jin njaaga mooy njaag ñu daw ca wéq jiital ga fekk fa ka nga xamante ne moo di njaag kooko Sadio Mané lay wuyoo record yëgle kaay ni ma ñaancoo moom Sadio Mané day 30 minutes promoteuse dëgg la amal stade yëgle kaay ni ma kaay moo wax la de ñetti doomi sénégalais ngi ni di ay gaynde yoo xamante ne réalisé nañ seen saison de rêve Habib Diallo ma ngay wone boppam Elimane Ndiaye moo tee ab équipe am ci loxoom ubbil yéene kaay bi Lamine Camara moom mi jël ñaari kaan yëgle kaay gi ne am ñaar fukki at moom itam xelam dal na ñëw daal day wëlbatiku dal ci yëgle kaay yu jàggi ruur gi ubbil yéene kaay gi sunu làmb day moo ko xamle nee na Franc ak Forza loolu day duel inédit la le 21 mai la yëgle kaay gi ne ab règlement de compte lañ jëm de feu kay Franc wax na nee na day kaawoo waa ji Forza ni duma la may cadeau de lu ma man dinaa ko def ngir gaañ la te dëgg-dëgg kombaam njaar ndéem la wax naa la ko bu nar a neex ba romb neex sëy laati bu baaxee ba sama clavier ba subaak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf mbokk yee xarit yeeg dëkkandoo yi kontaane nañ leen bu baax a baax bëgg leen képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu jox nañ la sa wàcc waay fekk la fa nga nekk ni la jàpp loxo di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jagal lépp def seeni poos dara ñun itam mu def suñuy poos dara defal nu tawfeex ak taysiir ba li nga xamante ni moom la ñu jëm di bis bu màgg ci
ñun jullit di li nga xamante ni moo di korité borom kër yi yëpp rek am ci satisfaction totale lépp lu ñu bëgg rek borom kër yi yàlla defal leen ko ñu satisfaire seen bopp satisfaire seen njaboot kër gi neex soxna yi kontaan également donc leen rek moo koy neexal du leen lu dul dooley poos ak jàmm ak salaam ak wér-gu-yaram ndax lépp ci la xaj ku wérul doo tala korité doo tala def leneen ak leneen donc kon loolu ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko dottil ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ko fas yéene feete ak sa njaboot fas yéene koo feete ak sa famille fas yéene koo feete ak say xarit ci jàmm ak salaam également mbokk yi itam ñu ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñooy tukki di jóge ci dëkk dem ci dëkk ñooñu itam ñu àgg ci jàmm ak salaam suufar si itam ñu ñaan leen rek ñu daw ndànk dal ndànk da ciy baax donc ñu jaajëfal képp koo xamante ni kon yaa ngi nii bàyyi xel ci Thiès Info saa su nekk rek ñu koy àndee ñun ak yéen revue de presse bi macha allah ma leen di baalu àq nag yéen ñëpp gis nañu ni ngeen di teewloo également revue de presse bi gis nañu itam également ni nga xamante ni noonu ngeen di partager revue de presse bi les commentaires commentaire bi macha allah dem naa ba su may lim tur yi sax damay daal di ñëw rek mel ni ku gëmm rek wax ndax chaque jour da nga fay fekk ay nit yoo xamante ne ay nit yu fidèle lañu saa su nekk rek nga leen di fekk ci commentaire yi ñuy commenter jàpp ma boobaak néegi ne tëw a bàyyi macha allah chapeau à vous yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu un peu partout. di jaajëfal fans si club bi fans yi may teewlu yëpp itam moo xam café gi ak Fall Damel maa ngi leen di jaajëfal mboole seen ñi nga xam ñoom mooy teewlu boo groupe revue de presse bi rek laay teewlu itam maa ngi leen di jaajëfal donc di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi may bàyyi xel ci Sénégal ak bitim réew mbokk yi. mënta ñàkk nag ñu lim quelque rek ñi nga xamante ni commenté nañu comme ni ma ko waxee woon démb jàppale leen ma rek ngeen di commenté bu ko defee may man di gis seen tur yi di leen lim bu ma sañoon yéen ñëpp laay lim waaye nag commenté bi day tax rek dama yombalal li nga xamante ni moom moo di liggéey bi ayca ñu daal di fii fekk ki nga xamante ni moom moo di également l'infatigable ki nga xamante ni il est toujours présent Aboubacar Dabo maa ngi koy nuyu di bëggee bu baax a baax pour lo sama xarit maa ngi koy jaajëfal Cheikh Oumar Diop Mamadou Diouf également Papa Thiaw Soda Mbodj Ibrahima Hakim Boub Jibi Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax bàcc ma Samba Oumar Diallo di nuyu Keba Dia di nuyu Papa Diop Aïssatou Dramé maa ngi ko bëggee bu baax a baax di bëggee njàng lay di bëggee Dame Kunta Mansour Kébé Alaaj Diop ak Laat Gueye sama ñaari laat yi sama gars yi bëggee naa leen Ndumbetin bëggee naa la bu baax a baax Mor Seck l'infatigable maa ngi ko nuyu Dame Kunta noo def Jibril Sène également nuyu naa képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu seen mbokk la seen xarit Fall Damel wax na leen ko saa su nekk sët la ci Buur Siin bàyyi la ci Serigne Saliou Mbacké jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf